لله الذي هدانا للإسلام وأنعم علينا بالإيمان وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن نبينا وخائدنا محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. mbokki jullit yi, gannaaw bi ñu sante yàlla sunu borom subhanahu wa taala, jullit yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara ci bis bu tedd bi di sangu bési tey ñaan yàlla subhanahu wa taala lépp lu ñu ci jëf ci lu baax mu fulal ñu ko te nangul ñu ko, lépp lu ñu ci jëf ci safaan moo xam tayeef la mbaa rëcc ci yàlla baal ñu ba sopp ñu ko aw yiiw, loolu yomb na yàlla. mbokk yi, xutba bii nga xam ne ci arab lañu ko bind moom lañu bëggoon firi ci wolof ngir mbokk yi gën cee mën a jariñu. tey nag insha allahu taala ñoo ngi waxtaane xuturatu tashabbuhi ahlul kitaabi fi ayaadihim, danse yi nga xam ne moo nekk ci ab jullit buy nurulu yahudi ak nasaraan yi ci seen ay feet. jullit yi dañoo am seen ay feet yoo xam ni ñoo ko jagoo, ñoo ko moom. ñi wedd yàlla ak bokkaalekati yàlla yi di yahudi ak nasaraan yi am seen ay feet yu ñu moom. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu day wax ni wattandiku leen noonu yàlla yi ci seen ay feet. jullit ñi wattandiku leen di bokk ak yahudi ak nasaraan yi seen feet yi. mu wax ba tey moom Umar ibn al-Khattab ni yéen jullit ñi wattandiku leen di dugg ci kër yi bokkaalekati yàlla yi ak seen barab yi ñuy jaamoo ci bisi seen feet yi, ndax loolu kat day sabab merum yàlla wàcc seen kaw. ab jullit nag lépp loo xam ne day waral merum yàlla wàcc ci kawam war na ko wattandiku, war na koo daw. mbokk yi, ab jullit yoonam nekkut ci feet gi ñu tuddee 24 décembre wala 31 wala feet yu ko nuru. day mel ni tey nag ñenn ci ñun jullit ñi ñoo gën a xër ci feet yooyu, ñoo ci gën a ëppal. incha allah taala kon dana feeñ ci biir xutba gi ni feet yooyu daal yoonu ab jullit wuru caa nekk. ñu tàmbalee ko ci tudd yàlla subhanahu wa taala, yàlla mi yërëm lu ko soob ci mbindeefam yi àddina ak àllaaxira. di sant yàlla subhanahu wa taala, yàlla mi nga xam ni moo ñu gindi ci lislaam. di sant yàlla subhanahu wa taala, yàlla mi nga xam ni moo ñu xéewale gëm yàlla ak wéetal ko. ñoo ngi sant yàlla subhanahu wa taala, yàlla mi nga xam ni bañ na ci ñun wedd yàlla, bañ ci ñun kàccoor, bañ ci ñun ak moy. maa ngi seede ne amul benn yàlla bu jaamu ko di jariñ ñàkk gaa jaamu ko di lor ku dul Allah. yàlla duñu ko bokkaale kenn, duñu ko bokkaale lenn. ñoo ngi seede ni sunu yonent di sunu wommatu di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu bi yàlla la, di yonentam bu mu yónni mu yërmande ci mbindeefam yi. amma baad, fa yaa ayyuhan naas ittaqullaha taala haqqa taqwa. gannaaw loolu, ñun nit ñi nañu góorgóorlu ci ragal yàlla dëgg-dëgg ragal, te yam ci feet yi nga xam ni moom la ñu yàlla tànnal te jaarale ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu jàngale ko ba mu leer naññi. ibadallah, laqad xada allahu taala bi hikmati an jaxala naasa fariqayni muminina wa kuffara. mbokk yi, yàlla subhanahu wa taala dafa àtte ci xereñam
def nit ñi ñuy ñaari kuréel ñii di ay jullit ñii weddi ñii gëm yàlla ñii weddi ñi gëm yàlla am nañu feet yu ñu jagoo ñi weddi yàlla am nañu feet yu ñu jagoo comme ni ko yàlla y waxee ca suuratu Taxaabun aaya ñaareel ba aaya 2 huwa alladi xalaqakum fa minkum kaafirun wa minkum mu'min man yàlla maa leen bind am na ci yéen ku gëm am na ci yéen ku weddi bind naa leen def leen ñaari kuréel ñi gëm ñi weddi ñi gëm am feet yu ñu jagoo ñi weddi am feet yu ñu jagoo wa min hikmatihi wa rahmatihi an arsala rusula mubashirina wa mundirina li yuxrija an-naasa min adh-dhulumati ila an-nuuri bi idnihi bokk na ci xarañu ko yàlla subhanahu wa taala ak yërmandeem yàlla dafa yónni ay yonent ngir ñuy bégal ñi ko gëm ak di ko jaamu ca la mu leen dig di aljana waaye yàlla dafa yónni ay yonent ngir ñuy xupp ñi ko weddi ak di ko moy ca la mu leen dig di safara yàlla nañ ci yàlla musal yàlla dafa yónni yonent yooyu ngir ñu génne nit ñi ci lëndami weddi yàlla ak bokkaale yàlla jëme leen ci leeri gëm yàlla ak topp yàlla te yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na lan mooy gëm yàlla ak naka lañ koy defee jàngale na lan mooy weddi yàlla ak naka lañ koy defee mu leer naññi waaye noonu lépp bi ko yonent yi def dañ koy def ci ndigalu yàlla wa yumayyizal kaafiriina minal mu'miniin yonent yi bi leen yàlla yónnee dajee jubloo ràññee ñan ñoo gëm yàlla ak ñi ko weddi ñi ko gëm mu jagleel leen ay feet ñi ko weddi itam jagoo seen ay feet comme ni ko yàlla waxee ca suuratu Ali Imran aya 128 ma kaana Allahu liyadara al-mu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib yàlla nekkul di bàyyi jullit bi mu ni gëm naa yàlla rek yàlla ba ko ca lam nekk te indi lu ko benn nattuwaay bu wane ne gëm na wala gëmut waaye yàlla dina indi ay yonente ngir ràññee ñan ñooñu baax ak ñan ñooñu bon ñi ñi gëm yonente yooyu ci seen jàngale ñooy ña baax ña ña leen weddi ñooy ña bon ñi sunu borom ma wax ci sourate Naml aaya 46 aaya 46 nii wa laqad arsalna ila samuuda axaahum saalihan an u'budu llaaha fa idaa hum fariiqaani yaxtasimuun yàlla dafa yónnee woon ca giirug Samuud seen mbokk ma di Saalix ngir mu woo leen ñu jaamu yàlla te wéetal yàlla ba mu leen woowee ñu teqalikoo ñaari kuréel ñii gëm ñii weddi ña weddi di xuloo ak ña gëm ña ak di tiisante ak ñoom ña gëmoon te ñoom am feet yu ñu jagoo ña weddi am seen feet yu ñu feetewoo yàlla dafa teqale diggante ñaari kuréel yooyu mooy jullit yi ak yéefar yi ni yéen jullit yi ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi yéen a war a lëkkaloo yéen a war a ànd jullit na ànd ak jullit mu ni yéen yéefar yi ñi weddi yàlla góor ñi ak jigéen ñi yéen a war a lëkkaloo yéefar na ànd ak yéefar yàlla ngi wax ci sourate Tawba aya 71 nii wal mu'minuuna wal mu'minaatu ba'duhum awliyaa'u ba'd jullit ñi ñoo war a ànd di jaamu yàlla ànd ci wéetal yàlla ànd bokk ay feet mu wax ci sourate Anfaal aya 73 nii walladina kafaru ba'duhum awliyaa'u ba'd yéen yéefari góor ñi ak jigéen ñi yéen a war a ànd mu ni illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir mu ne bu ngeen ko deful nag bu jullit ñi ànd yéefari ànd ngeen dem jël jullit jaxasoog yéefari jaxasoog jullit ñi ba xàmmeetu loon kan mooy kan loola dafay nekk fitna ci kaw suuf ak yàq gu rëy rëy mbokk yi tey feet yi nga xam ne moom la ñu dënmal ñenn ci ñun jullit ñi ñoo ci gën a xër sax ñi ko jagoo ñoo leen ci sax gën a ëppal ñoo koy siiwal yaa ngi waajal 24 bi yaa ngi waajal 31 bi di ko siiwal te loolu lépp jullit xamul ni loolu dañ ko tere dañ ko digal rek feet yooyu mu bañ caa bokk bañ caa participer
jàppe ko di sax lu amul sunu borom dafa farataal ci jullit ñi ñu dañ ba set wicci ci yéefar yi jullit dafa war a set wicci ci ak kéefar bàyyi leen génn ci ñoom waaye dañ ba set wicci ci seen diine du ca àttewu du ko jaamu moo tax yàlla doon wax ci sourate Imtihaan aaya 3 ci sourate Imtihaan di wax ni qad kaanat lakum iswatun hasanatun fi Ibrahima walladina ma'ahu إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده nee na yéen jullit ñi am ngeen royukaay bu rafet ci seen maam Ibrahim ak ñam àndaloon Ibrahima ak ñam àndaloon de dañoo waxoon nit ña weddi woon yàlla ni leen ñun de dañ nañ ci yéen ba set wicc bàyyi nañ leen dañ nañu ba set wicc ci li ngeen di jaamu duñu ko jaamu dañ nañ ba set wicc ci seen diine duñu ci àttewu suñu yoon nekku ci daan ni leen weddi nañu li ngeen di woote ndax du yàlla daal di ni feeñal nañu ci suñu diggante ak yéen nag ak mbañeel ak noonoo ba faw mbete ngeen dem ba dellu si waat gëm yàlla te wéetal yàlla foofa la ab jullit war a taxaw mooy dañ witti ci yéefar dañ witti ca ay feetam dañ witti ca lami jaamu dañ witti ci diineem du ci attewu du dem ci ay armeelam du dem ci église-am du dem ci bisi feeti ci ay këram du participer ca la ñuy def lépp ndax loola pas-pas biñ ci amee dafa leerul moo tax suñu borom waxoon ca bopp suratul kaafiruun wax yonente bi ni ko qul yaa ayyuhal kaafiruun laa a'budu maa ta'buduun waxal yéen yéefar yi du ma jaamu li ngeen di jaamu du ma ci attewu du ma ko jaamu su ma yónnee ko ci abadallah yëg leen ni mbokk yi bokk na ci liy màndargaal diine ju nekk mooy bisi feetam diine ju ci nekk dafa am lu koy màndargaal luy tax ñu ràññee ko mooy bis yi nga xam ne mooy ay feetam فللمسلمين ما شرع لهم من عيد الفطر والأضحى وأيام التشريق ويوم عرفة jullit nag feet yi nga xam ne moom la ko diineem digal sant ko mu doyloo ko wan ginnaaw feet yéefar yi mooy ñeenti feet yi mooy feetu korite ak feetu tabaski ak ñetti fan yi nga xam ne moo topp ci gannaaw tabaski te mooy ñett fan yàlla di wax ci alquran ni wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat dig la ñu see tudd yàlla ñu koy wax ayyaamu tasriix ak bisu arafa bis yii moom la lislaam digal jullit ñi bu ak seen ñu koy xay-xaylu di ca taarulu waaye di ca feet di ca kontaan ak di ca bég lu dul bis yi nag yeneen bis yi nga xam ne génnut njàngalem islam terewuñu ko waaye bis yi nga xam ne dafa ànd ak pas-pas bu leerul lu mel ni 24 ak 31 décembre loolu dafa araam ci ab jullit mu jay participer ci anam bu mu ca mën a participer kon mbokk yi jullit yi feet yii leen yàlla tànnal yonent bi jàngal leen ko war na leen a doy ñu wan ginnaaw feet yi nga xam ne dafa araam buñ ca participer am bàkkaar ndax kat diina ju nekk ña ngay ràññee ña ca bokk ca jouri feet ya bu bise feet ya ñëwee ña bokk ca diina jooju dañuy taxaw di manifesté wu di wane seen mbégte di ànd di lekk di ànd di naan di ànd di xay-xaylu di ànd di ànd di feete seen feet yooyu ñu xàmmee ni jullit bi korite ñëw na ma ngi koy feete kon jullit la jullit bi tabaski ñëw na ma ngi koy feete jullit la waaye yahudi ak nasaraani seen bis yi ñu ni 24 ñëw na 31 ñëw na ña ngi koy feetu ñu ni kon ay yéefar lañu waaye loolu yaakaar naa ne jafe naa ràññee lool ci suñu jamono ji ñu toll ndax jullit ñi yaakaar naa feet yooyu sax ñoom ñoo ci gën a ëppal ñoo ci gën a xeer tay fi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee ca Madinatu Munawwara ana say nett li nee na daf leen fekk ñu am ñaari bis yoo xam ni dañu ko doon feetu di ca fo di ca bég di ca lekk di ca naan di ca kontaan yonent bi ni ma haadaanil yawmaan waaw lan mooy cosaani ñaari bis yi lan moo tax ngeen koy feetu xaalu kunna nal'abu bihima fil jaahiliya ñu ni ko bis yi daal ñun suñuy maam ak ñun
ñoo àndoon di ko feetu di ci fo jamono yu nekkee ci ceddoo jamono yi lislaam ñëwagul. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni leen inna allaha qad abdalakum bihima xayran minhuma yawmal adha wa yawmal fitr ni leen yàlla remplacé na leen ñaari bis yooyu ci ñaari bis yu ko gën te mooy bisu tabaski ak bisu korite kon bis yooyu noonu la leen ko teree ñu bàyyi ko ndax dañ ko doon feetu ci ak réer. jële nañ ci ummi salamata radiyallahu anha mu ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na yasuumu yawma sabti wa yawmal ahad akthara mimma yasuumu min al ayyam wa yaqulu innahuma iidul musrikin fa ana uhibbu an uxaalifahum. yonente bi daf doon woor ci samedi ak dimanche ci koor goo xam ni daaw ko woor sax ci yeneen jours yi kooram li ci gënoon bari mooy samedi dimanche. waaw ñu ne ko lu tax ngay woor samedi dimanche di ko tegale te doo woor ci beneen bis yi comme noonu mu ne li tax may def loolu mooy samedi ak dimanche ñooy jour feeti yahuudi ak nasaraan yi seen xew-xew yi dañ ko yóbbu samedi seen xew yi ñu yóbbu ko dimanche seen ceet yi ñu yóbbu ko samedi seen ceet yi ñu yóbbu ko dimanche seen bisi feet yëpp yóbbu nañu ko samedi ak dimanche di ca lekk di ca naan di ca feetu kon man samedi ak dimanche boobu dama ko jël ngir woor ko ndax man yonent bi dama tànn yàlla digal xeet wi nañu wuute ak yahuud yi wuute ak nasaraan si. mbokk yi xoolal tey ñu bari ci ñun tey bu ñu amee tudd sax amoon ko àjjuma dañ naan dàq nañ ko ba samedi ba dimanche bu ñu amee ceeb ñu ne dàq nañ ko ba samedi ba dimanche. bu ñu xoolee suñu yonent moom samedi ak dimanche boobu daawul sax ànd ak ñoom ca seen lekk gaak seen naan gaak seen kontaante ga waaye daan takk biiram ngir bëgg a wuute ak ñoom. tey nag ñun bara ngay kontaan ñu ne la da ngaa nuroog ñoom tubaab yi da ngaa nuroog yahuud yi da ngaa nuroog nangam loolu ab jullit da ko war a moytu. mbokk yi ñi nga xam ne ñooy ahlul kitaab bi yahuud yi ak nasaraan yi ñoom de am nañ feet yoo xam ne dañu koo jagoo mu leer naññi. ñi nga xam ne ñooy nasaraan yi sax am nañu ay feet yu bari lool bokk nañ seen feet yooyu mooy feet bi ñu tuddee 24 décembre. 24 décembre boobu pas-pas bi ñu ci am maanaam yéene bi ñu am ba tax ñu koy feetu yéene boobu la lislaam dàq yàlla ci boppam dàq lu ko digal yonent bi mu tere pas-pas boobu yàlla leeral ci alquran luy wane ni pas-pas boobu muy yéene boobu ñu am amul taxawul tey am pas-pas boobu sax pas-pas boobu mooy wedd yàlla mooy bokkaale yàlla moo tax ab jullit war di participer ci feet boobu ak anam bu mu ci mën a participer mooy 24 31 ak yeneen feet yi nga xam ne ñoom dañ koy taxaw yëpp amul jullit amul sañ-sañu dem ca seen kër ya di fa màggal feet yooyu amul sañ-sañu ànd ak ñoom ci seen église ya amul sañ-sañu ànd ak ñoom ci seen barab ya fañ denc nit ña amul sañ-sañu sax dem fa naan ñu ngi leen di ndokkeel wala ñu ngi leen di félicité wala seen nit ñi deewoon yàlla leen yàlla yërëm loolu lépp jullit bu ko defee rek am na bàkkaar bu rëy rëy boo xam ne bu ko tuub rek yàlla mën na ko caa bëggal yàlla ci yàlla musal. moo tax lislaam daf ñoo tere ñu nurulu yahuud yi tere ñu nurulu nasaraan si. lislaam daf ñoo wax ni yahuud yi ak nasaraan yi yéen bala ñuy kontaan ci yéen bala ñu leen di jàppe nit ñu baax mooy ngeen bàyyi li ngeen nekk ñëw fekk si leen. moo tax yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam Buxaari yu nett na ko ak Muslim ni man tasabbaha bi qawmin fa huwa minhum ku nuru aw nit te ñoom nga bokk. yaram bu fee di ñëwee yow jullit nga dem ànd ak ñoom di xalti di lekk ànd ak ñoom di xalti di naan ànd ak ñoom di xalti di bég ak di leen ko siiwalal yow ci ñoom nga bokk parce que yaa leen koy siiwalal yaa ngay nuru ñoom te wolof day wax ni lu waay di wuyoo da koy nuru comme yaa ngi koy nuru rek lislaam yow te ñoo nga bokk. ñi ngi jël ci hadis boo xam ne Aysa radiyallahu anha moo ko nekk ni mu ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon Abu Bakar ni ko inna li kulli xawmin iida wa hada iiduna wa kaana yawma fitrin aw adha. yonent bi dafa nekkoon ci jouru tabaski am ñu ni déedéet jouru korite la woon nee na ca bis boobu mu ni yow Abu Bakar na nga xam ni nit ñu nekk am nañ seen bisu feet daal ni ko ñun jullit ñi nag bis bii tey ñu toog mooy suñu jouru feet tabaski la ak korite. imam Zahabi rahimahullah dafay wax ni li wér te wóor mooy nit ñu nekk
am nañ seen bisi feet. kon li jaadu da jekk ci jullit moom mu yem ci feet yi nga xam ne moom la yàlla gërëm ci moom te jaarale ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jàngale ko ba mu mat sëkk. mun suñu ko deful nag ba jullit ñeeg yéefari jaxasoo ba xam ne doo kan mooy kan, loola day nekk fitna, nekk ak yàq bu réeré ci kaw suuf, ndax loolu yàlla gërëmu ko. ndax suñu borom mu wax ci suratul Maïda aya 49 nii li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. nee na nit ñu nekk xeet wu nekk defal nañu leen ab sariya, mooy am nañ lu ñuy topp, am lu ñu leen ca digal, am lu ñuy wattandiku. waaye defal nañ leen ab sóobukaay, xeet wu ci nekk am nañu lu ñuy sóoboo ci seen diine ak di ko mandargaale. jullit ñi am seen bisi feet yi ñuy mandargaale seen diine, yéefar yi yahuud yi ak nasaraan yi am seen bisi feet, bis yooya l'islam tere jullit bi mu jige ca ba mu participer ca. nasaraan si am nañ seen bisi feet, yahuud yi am seen bisi feet, muxtasayni fi daalika yu ñu jagoo. kon jaadul ci jullit mu di ko bokk ak ñoom. kama la yusharikuhum fi shir'atihim wala fi xiblatihim, comme ni nga xam ni yow jullit bi tey yow réerewoo sa diine ba xëy dem di ànd ak yahuud yi ak nasaraan yi di jublu seen xibla bi ñuy jublu di jaamu yàlla, yow loolu doo ko def. réerewoo bay ànd ak yahuud yi ak nasaraan yi di jaamu seen diine mbaa nga cee àttewu. booy takk sa sëy doo dem ñoom ñu takkal la, booy tudd sa doom doo dem ñu tuddal la, booy jaamu yàlla doo dem ñu jox la nan ngay jaamu yàlla, duñ la ko jàngal. waaw kon tey seen bisi feet yooyu bu ñëwee bàyyee leen ko, sa yoon waru caa nekk. amoo droit kenn ci ñoom dee nga ni yàlla ko yàlla yërëm, boo ko defee am nga bàkkaar. ñun nag fii da ngay gis nit sax faatu rek ñu xam ne du woon julli sax kenn ku ne naan yàlla ko yàlla yërëm, yàlla ko yàlla jéggal, yàlla ko yàlla xara àjjana, te loolu dafa araam ci ab julli. amoo droit ñaanal ko, amoo droit dem ci seen armée yi, amoo droit dem ci seen néeg yi ya ñuy jaamoo yàlla di fa ànd ak ñoom, amoo droit ànd ak ñoom ci fànn yooyu yëpp. loolu ab jullit da ko war a ràññee. moo tax Omar ibn Khattab waxoon ni ijtanibu a'daa Allahi fi iidihim, waxaat ci beneen wax ni laa tudxulu ala al-mushrikiina fi kanaa'isihim yawma iidihim fa in istaqatan tanzilu alayhim. nee na bu ngeen demee ci jaamukaayu yahuud yi ak nasaraan yi mooy yéefar yi ci seen jour feet yi, ànd ak ñoom di lekk, ànd ak ñoom di naan, merom yàlla wàcc na ci seen kaw. kon wattandiku leen noonu yàlla yi ci seen feet yi na ngeen koy daw. bu mu leen jaral soppi seen cin, bu mu leen jaral di ko siiwal ak di leen ko publicité ak di ko bàyyi xel ak di ko sóoraale. ixwatal islam tasabbuhu al-muslimina bil kuffari hubutun wa sufur li anna al-muslima ahla min al-kafir. mbokk yi xanaa xamu leen ni ab jullit buy nuru ab yéefar di bëgg la ñuy def ak di leen ca topp, moom jullit boobu mi ngi suufeel boppam, mi ngi wàcce boppam, ndax jullit moo kawe ab yéefar, jullit moo feete kaw ab yéefar. su fekkee da nga bàyyi sa kawe googu nag dem wàcce sa bopp di leen topp ca la ñuy jaamu, yow yaa ngi suufeel sa bopp te yëguloo ko. fa idaa xalladahu habata min ulayaa'ihi wa manzilatihi wastabdala alladi huwa adnaa billadi huwa xayr. mbokk yi ab jullit sax boo xam ne mi ngi roy yéefari ci seen feet yi, di roy yéefari ci seen sol gi, di roy yéefari ci seen waxin yi ak seen doxalin yi, xanaa xamul ni jullit bi ci jamono jooju mi ngi mel ni ku jël diine l'islam di ko weccoo leneen. kon jullit dafa suufeel boppam bi muy def loolu ci jamono jooju. te bokk googu ngay bokk ak ñoom seen tedd nga ji, di bokk ak ñoom seen lekk gi, bokk ak ñoom seen naan, boo ëllëgee yéenay bokk seen toroxtaange gi. moo tax Sëriñ Tuubaa mi wax ci Jawharu Nafiis wax ni wa man yusharikhum huna fi azzihim yakun sharikahum gadan fi dullihim. nee na ku dem ànd ak yahuud yi, dem ànd ak nasaraan si, ànd ak ñiy bokkaale yàlla ak ñi wedd yàlla ci seen jour feet yi, ànd ak ñoom di lekk, ànd ak ñoom di naan, ànd ak ñoom di kontaan, nee na bu ëllëgee yomal xiyaam di nga bokk ak ñoom seen toroxtaange ja. ni nga séddoo woon ak ñoom seen mbir mi fii, bu ëllëgee noonu ngay séddoo ak ñoom seen toroxtaange ja. kon jullit dafa war a moytandiku di participer ci feet yooyu. moo tax borom xam-xam yi sharia yi dañuy jàngale di wax ni ab jullit dafay araam ci moom mu taxawal sos genn feet goo xam ne amul cosaan ci diine, genn feet goo xam ne bu ñu ko xoolee ci
alquran duñ ca fekk ay jeexitam buñ ko xoolee ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam duñ ko fekk ay jeexitam dañ ko araamal ci jullit dañ ko tere moo tax suñu mag ñu baax ñi ñu am fii ci réew mi te ñu jàngal ñu diine ji taxawal nañ fi gàmmu taxawal nañu màggal taxawal nañu bisi ziar taxawal nañu ay bis yooyu bis boo ci topp génnul alquran génnul sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax ña ko woote ñëpp boo xoolee ca fa ñu tëral woote ba dañuy wax ni ku fay ñëw na nga dëppoo melokaan alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ca melokaanoo nee na nag loolu seefi bopp la loolu ñoom nañ ko teel a jàngale mu leer ndax jullit amul créé sos ci diine loo xam ne dëppoo ak alquran ak sunna ñoom nag musaloon nañ ci seen bopp musal ci ñeneen topp musal nañ ñu ci ñun ñi ci njàngale mu ne ci téere yi ni fàng leer nañ ñi kon ku def leneen loolu seefi bopp la mbokk yi nuru ab yéefar ci seen feet yi sax ànd ak ñoom naan maa ngay waajal 24 ak 31 décembre loolu daal dëgg-dëgg weddi xéewalu kii la yàlla defal la te mooy nga gëm ko ak di ko wéetal la waaye loola dëgg doy dal lislaam la kon kuy nuru ñooñu ci seen feet yaa ngi doy dal islaam ndax wal islaamu yaxlu wala yuxla alayhi lislaam daal mbokk yi moo féete kaw waaye dara féetewu ko kaw wa shariatuna tuqimu lana hadiyan muxaalifan lil kufaari min ahlil kitaab wa gayrihim mbokk yi suñu sharia bii di diine ji ñu nekk jox nañu njub boo xam ne wuute na ak yéefar yi li ñu jàpp moo xam yahudi la wala nasaraani wala yeneen xeeti yi am yëpp fa shariatuna naasixatun la mansuuxa mbokk yi suñu sharia bii muy lislaam bi ñu yore moom de mooy folli mboolem gëm-gëm ya ko fi jiitu woon yépp waaye moom benn gëm-gëm wala benn gis-gis mënu ko folli bi lislaam ñëwee bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee amutoo sañ-sañu ni man damay topp yonent yàlla Isaa rek weddi yonent bi ni damay doyloo Isaa saa boo ko defee ñu yow yéefar la ndax bi yonent bi ñëwee sariya bi Isaa yoroon dañ koo folli doxatul bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee amutoo sañ-sañ ni man yahud laa damay topp yonent yàlla Muusaa rek doyloom jàngaleem weddi yonent bi soo ko defee ñu ne yéefar la ndax bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee sariya Muusaa doxatul ku ca jàpp yam ca weddi yonent bi ñu ne yéefar la ku jàpp ci sariya Isaa yam ca ñu ne yéefar la kon li ngay def mooy dangay wacc yooyee wala nga jël yooyee li la ci diine l'islam jàngal nga boole yëpp doxal ko waaye bi sariya l'islam bi l'islam yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na bis ni yonent yàlla Isaa mi ngeen di topp yéen nasaraan si wala yahudi yéen naan Muusaa ngeen topp maa ngi ci yàlla ni seen yonent yooyu ngeen di tuddoo bu ñu ñëwoon tey jamono dara du leen jariñ lu may ñëw topp ma man te tënku sama sariya kon sariya bi mu ñëwee dafa folli mboolem sariya yi ko fi jiitoon yépp benn doxatu ci beneen boo ci topp weddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak njàngaleem dañ naan yéefal la wa ummatuna matbu'atun la tabi'a sunu xeet yi mbokk yi di lislaam moom xeet la wuñu war a topp ci ay feetam waaye warut a topp wenn xeet ci ay feetam jullit warut a dem topp yahud yi ci seen feet mbaa mu topp nasaraan ci seen feet déedéet ndax lislaam moo féete kaw mboolem diine yépp ndax mooy diine bi nga xam ne moom la yàlla reconnaître moom la yàlla jàpp diine inna diina indallahi al-islam yàlla diine ji mu jàpp comme diine mooy islam yeneen yépp jàpp ko diine kon daganu ci jullit bu ni gëm na yàlla gëm na yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy taxawal ay feet yoo xam ne amul cosaan ci diine bokk na ci feet yi amul cosaan ci diine nag mooy feet bi ñu tuddee 31 décembre wala feet bi ñu tuddee 24 décembre feet yi ñi ko taxawal ñoom dañu jàpp ni yàlla ku am doom la yàlla ñu yàlla mosal sax ci wax ko dañu jàpp ni yàlla kuy wàcci ba tolloo comme ñun mbindeefam yi di bég ci bis bu doomam juddoo woon la façon boobu nag leerul ndax yàlla leeral na ko ci alquran ba mu leer nañ ñi moo tax mu tere jullit ñi ñuy participer ca loola ndax loola bokk ca dafa araam daganu ci jullit sax muy teew ca bis yooyee muy teew ca fan koy defee daganu ci jullit daganu ci jullit mu leen ko siiwalal waaw sëñ bi kañ la 31 décembre ak 24 kañ la kooroom rek di bàyyi xelam naan ko 31 ngi waaj a ñëw ak 24 ngi waaj a ñëw ak loolu daganu sax ci ak jullit kon dañ la digal nga téye ci sa làmmiñ nga téye ci sa nga maatu ci bañ koo yëg bañ koo fàttaliku bañ ko waxtaane sax
kon anam bu ko jullit mën a siiwale loolu nekk du dagal ndax loolu kat bu ko jullit defee ak jéggi la ci frontière yàlla yi. mbokk yi sunu borom dafay wax ci alquran sourate Maïda ni wala taawanu alal ismi wal udwan bu leen di dimbalante ci bàkkaar ak noonoo kon di wax nit ki naan ko kañ la 31 wala am ni jàpp ci waajal 24 beeg nangam loolu mbokk yi jullit bu ko def yaa ni bàkkaaroo ndokkeel leen ci sax naan ñi ngi leen ci ndokkeel ci seen feet beeg ñi ngi leen di ndokkeel ci seen koor geeg ñi ngi leen di ndokkeel ci seen diine jeeg wala ñi ngi lay jaale sa mbokk ma faatoo rek démb yàlla ko yàlla yërëm loolu lépp dañ ko teraat jullit ci digganteem ak bi yéefar kon loolu ay frontière la yu yàlla rëddal jullit bi mu war koo xam baax baax war koo moytu kon ku ndokkeel yéefar yi ci seen feet yooyu yaa ngi def loo xam ne lu yàlla araamal la kon mbokk yi nañu jéem a ràññee bu baax a baax te xam ni l'islam dafa am nu mu tënkee jullit bi am yu mu ko digal am yu mu ko tere yi mu ko tere nag bokk na ci feet yi nga xam ne moo nekk suñu kanam feet yi nag léegi moom gis nga ni ñu koy siiwale télé boo ubbi ña ngay publicité di wax 24 31 kër goo dugg ña ngi koy waajal wuti ginaar wu benn wu nangam loola ab jullit bari gi mu bari wota tax mu dem ba jàpp ni loolu normal la loola baaxul bu ñëpp maase woon di ko def sax du tax mu dagan du tax mu baax ndax yàlla ndigalam bu ñëpp maase woon wan ko ginnaaw sax du tee mooy li baax ak tereem bu ñëpp maase woon di ko def sax du tee mooy li bon jamono nag tasaaroo na yàqu goo xam man barki dem yàggut ma dugg semaine damay dox ba yàggu ma dugg ci benn kër toog di waxtaan rek yàlla seeri na ko benn jigéen mu ni ma dama may lu ma jënd ñaari ginaar ndax sama yaay fi ñëw ci 24 bi ñu war a feet man ko man gëmuma 24 décembre yàlla musal salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh